كتبت عندنا نجيب سكين في ينكتا ويوم تام يوم جيب نيسر الانتغير كل يوم نيسر معاك جيب كل يسنا مكسر دكو يوم بدي نيو يسري بأكي تشانتا مكنجر مو مدح نكو سري بدي سعر توح نكو ألفمس جيو سعر ميني مصنف مقرب نعنا كوي لعلى سنة مقرب كوي مبيت إحكام خامل كوي خامل كوي نكو سنتنا لقرب نعنا ndax ci bu ko seddi ci bokkum ndax ni mën na set wessu lepp lu ñu dug yegal ko ta loko ci am def ko ta loolu seen bi sant ko ci digg bo ci lool biir mu fi nek tam jëpp yitte ñu xamne ma sa ko wax tam ñeñ ci dekk bi wala ñeñ ci jabo do ci tar bi lepp lu ci man def nako lu ci won tam jëm nako ko seen bi xamne ne def na ci kat kon nak seen bi neena waxna ko kër mo ngi ñëw ko dégg gi ma la dégg ko sëñ tuba dal wala ma li nga mo ko ni do na japp na ni kër mo ko ko ñu ngi sant ñu gëru diko ñaanal ci mbolam li nga xamni ma sax ba defal sëñ tuba ci dëgg wala mo defal ko sëñ tuba jëm ko ya ta ci sëñ tuba fay do ko jottam mo jël ko ci addu jël ko ba dégg dama gar bu ñu ñëw ta ci ci bëru ma ci ñu ko tax fo xamne saragal gep ko do na ñu fa ko lo dara def fay na ñu ngor ngor ci yok jëmul ba nga xamne ñi ñi sen tour ak da wañu ndax lox mom fu maki wër ak dara fay dara fay yok te dundu bu sel fa lo ba ci ci moy adresse bi nga xamne mo yo assainissement bu tuba ndax ngor bi defo na ci jëmul ba tam lo ne ñi jëmul waye ni ngi taxawla ya tuti ñoo tam ñi def ci sonu ñu dañ ci def ci ak taxaway ndax tuba ben taw la taw wala ñaar wala ñet musu waye dekk bepp mag ñu loolu di ko di moy ndax bi nga am dafa yek moko ba ci res moy teul yi nga am dafa yakko boy gën da ngay tek terminé tek am na lu kon ñaar ñu dal bokku la ci nga xamé wores na ko gëna sonu ñu gën ci def taxawal cheikh abba ndax wax ni ne fi ñu wara complété ni rawat na fooy ne gëral ni ak ngeen ko fofu wax na ne am na ay jafé jafé yo xamni li yittu ko lolu goor ne ñu ko fatte ya soñu ñu def ci taxawal ndax magal ni ci ci mot du ñaan la ñu fami ñu ba sey de gitam wax na ne ñu ci ay jëf wax na dañ ko leer ak tan yi tam tan yi yaako yi ñoo ñu fi ñu wax ni ci waxtay ñu ko tam la tam ñu gën ko yok def ko ci bay ngir teñ yi mëna jall ndax bu fekke mbegg yi dafa taar bu do teñ yi ñu ci amu fi ñaan dara metti mo am benen bo xamne tam faaw ñu fat ko moy foras yi nga xamne mom la ñu marqué nam bi defal ñu ko tam ko daaw am na ay resultat yu am solo ndax bay na fo xamne nabi mo fa ndik ta mi wacc waye nak li ci ma te gëna fatte moy day melne bo també moy so ke ci am da ke també ke ci ba ci mo ci fabe def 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 fo ka també bo le ben da ma ko ba me ci ñoko ci fabe ñoo xamé da nga kenn ci li gën na bi no la ta saaw ci dik dok da nga xaw na ya kon forage ñu ci defal daal war ñu ko ko ba defal ko ko ndax bu ko defu rek tam na rek ñu gënoo ñu gënoo ci yi taw rek ñu gëna dara nga ta ba na lo ci tan bi ñu wax na ku ci jaax rek da na ñu ci man leena ñu ay woor yu ñu jaax ñu ne am na ñu fi kenn da na seen kenn gën ni da na ko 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 kon japp na ne laay na ñu defa ci gëss yu gëna xol nga xol na dara tax ñu gën gërwa ci na bo bu tuxate tu dara gëna met ndax nabbi dem na ba dugg na kasi tuba dugg na kasi am ba kon lolu menen ni ñu yokko jéggina dé té ngeen daal am fu